bismillahi irrahmani irrahim wasalaatu wasalaamu ala asrafi alanbiyai walmursalin nabiyina muhammadin wa ala alihi wa ashaabihi wa man tabiahum bi ihsanin ila yawmi din. mbokki jullit yi maa ngi leen di nuyu di leen ziyaar di leen jéggalu di leen baalu àq te di leen baal xaq. dellusiwaat nañ ci jotaay yi nga xam ne moom lañ leen def ci mbirum Omar Sall ci waxam yi nga xam ne da ko doon wax di ko askanale ahlu tasawuf. jotoon nañ cee wax juróomi jotaay, tey ñu tàbbi ci juróom benneel bi. tey nag li nga xam ne moom lañ indi mooy wax ji nga xamante ni moom la Omar Sall wax ne suufu yoone yi nee nañ dem Màkka jaaduwul. baatub jaaduwul la utilisé jaaduwul. mu ne ñoom suufi yoone yi ci wax Omar Sall mu ne dem Màkka bokkul ci seeni mbir. lii moom moo ko wax. ku dégluwaat audio yi da nga ko xam da nga ko dégg. léegi bu dee wax ji nag wax dëgg yàlla reelu na te ku ko déglu itam te déggagoo wax ja dana xaw a jaaxal, waaye wér na ne moom moo ko wax. waaye da ci am loo xam ne daf koy fenloo rek, muy ni maanaam Sénégal ñi fi askanoo ci turuqu suufiya tey bawoo Sénégal chaque année di dem Makka, maanaam bu fekkee ne maanaam dañ ci wax ñi nga xam ne ñoom ñoo bokk ci ñoom minorité lañ, ay ñu tuuti lañ ci doon. waaw li ëpp ci ñi nga xamante ne dañuy bawoo Sénégal di aji Makka te fonk ko lool, te depuis ba fii sunu maam yi nekkee ba nëgë ni ay mutasawwifoon la ñuy doon. yaakaar naa ko mel ne El Hadj Malick moom dem Màkka jaral na ko sax mu dox. waaw dox la def dox ba nga xamante ni dugg yi gaal ak génn ak yéeg ak wàcc ba àgg Màkka. Sëriñ Fallu ak maam Cheikh Anta ak ki nga xam ne mooy Sëriñ Mbàkke Buso radiyallahu taala anhum ñoom bawoo nañ fii takk seeni bagage dem Màkka. sunu sëriñ ku ne xam na ne muy Sëriñ Tuubaa ku amoon yéene dem Màkka la, waaye xam nga ne amul liberté benn yoon, ndax bi nga xamee ne jóge na ci géej gi yàggaatul ci bi mu fi jógee dem gànnaar, te loolu ci li nga xamante ni moom ci tubaab yi ñoo ko fa yóbbu woon ak nam demee ci nag yooyu. waaye xam nga ne mujj gi daanaka lu tolloo 15 ans, fukki at ak juróom yu mat sëkk, dañ ko def résidence surveillée sañ ca génn dëkkum Njaaréem. kon kooku xam nga ne mënta aji Màkka bay aji Màkka, waaye amoon na yéene ji, waaye gis nañu itam ci njabootam ñu aji Màkka. kon ànd ak fee yooyu maam day wane ne maanaam waa ji nekkete day fen te fen yi moom laa yaxfa ala ahad, maanaam umpul kenn, ñëpp xam na ne day fen. waaye teew des na ko tontu ci texte, ndax moom ci boppam moom Omar Sall comme gëmloo na ne ñu nangam day wax ne nangam ak nangam gëmuñu ko. boo gisee ñu koy def itam dañuy def taqiya rek di ko nëbboo, waaye lañ ëmb ci seen biir mooy lii ñu ngi koy def waaye gëmuñ ko. kon de laaj ñu indi texte ci kenn ci mutasawwifoon yi lu mu wax ci aj Màkka ba ñu gën a xam ne kon kii nekkate ab fenkat la. Sëriñ Tuubaa day ci tasawuf saxaar dafa wax ne aqsaamu diini rabbina al imaanu wa baadahu al islaamu wal ixsaanu. nee na xaaji diine sunu borom yi de mooy gëm yàlla, gannaaw ba lislaam te mooy wéy santaane yàlla yi ci kaw suuf. wéy santaane yàlla yi ci kaw suuf nag ci la julli bokk, ci la wor bokk, ci la asaka bokk, ci la aj Màkka bokk. kooku mooy al islaam, bu yàlla diglee nga def, bu tere nga baax. wal ihsaan ak rafetal, te moo dëppoog xam-xam bi nga xam ne moom la tasawuf di jàngale. kon loolu itam day wane ne kon kii nga xam ne moo di Omar Sall la, dégg nga ma ku ñeme yàlla la moo tax ci même téere bi di tasawuf saxaar itam Sëriñ Tuubaa wutal na li nga xamante ni moo di aj ab buntu wala boog ab fasl, daal di wax ne faslun fil xaj, nga xam ne fasl boobu mbirum xaj rek la ci wax aj Màkka.
ba indil ko ca ay farata ba wax ne farata ñeent la daal di wax ne ama faraidul xajji ladayhim arba'u fa niyatul ula ala ma yushra'u kon moom li mu def ay tuuma la lu toll ne ponk ci ponk jaamu yàlla yi yàlla sunu borom tabaraka wa taala farsal ko ci alquranul karim ci suratu ali imran digle ko yonente bi def ko saxaaba yi nekkoon ci ñun ñi tam ñu gëm ko comme ni ko sunuy maam gëme mu ñëw di fen naan ñun gëmuñu aj dañoo wax ne bokkul ci sunu mbir loolu xam nga ne aw fen gënu koo rëy kon Sëriñ Tuubaa moom li nga xamante ni moom la wax ci majmaa bi nga xamante ni mooy waxi Sëriñ Tuubaa yi nga xam ne moom la Sëriñ Abdul Ahad radiyallahu taala anhu dajale woon dafa wax ne yaa mahshara atbaa'i istami'u waqbalu minni haza mboolem yéen ñi ma topp déglu leen te ngeen nangoo wax ji ci man mu ne laa tuxaalifu sariatul mutahhara bu leen jiyoog sariya mi ñu laabal a sariya mi ñu laabal nag xam nga ne aj màkk ci la bokk ndax moom daf koo firi dafa wax ne a sariatul mutahhara mooy lan mooy al imaanu bi tawxiidi wa niyatul xayri wal islaamu bil furuu'i al fiqhiyya nee na sariatul mutahhara mooy gëm yàlla ci tawxiid waaye yéene aw yiw waaye wommatu ci atti fiq yi mooy lan mooy julli yaag woor yaag joxe asaka yaag dem màkk gaag mooy tand lu bon ak lu yàlla digle nga def lu mu tere nga ba loolu mooy al furuu'ul fiqhiyya dégg nga kon loolu xam nga ne aj dana ci dugg kon kii man li ma gën a jaaxal ci moom mooy te nag lu ci bari fi ne da koy wax moom Omar Sall da koy wax waaye du ci indi benn dalil moom day wax rek rajman bil xayb bi te saa bu waxee rajman bil xayb bi da nga indi loo xamante ni day weddi ay waxam ci waxi kenn ci mutasawwifoon yi kon moom fenn la ko yàlla binde kon nañuy am vigilance lool ci ay waxam te ñi nga xamante ni gis naa ñoo xamante ni ñu ngi def ay commentaire lu ne ñu di ko wax waaye parparloo baaxut dama bëgg ngeen yeewu yàgg yéen ñi nekk ak moom yàgg ak moom bu mu tax ngeen yaakaar ne lu mu wax dëgg la comprendre naa leen nag bu baax a baax ndax képp koo xam ne da ngaa nekk ak moom mu naan la xaal la xaal la rasulu day yàgg ci yow yàgg koo xam ne day mujj da nga koy jàppe koo xamante ni walihaas bi la lu mu wax rek dëgg la waaye yëg leen ne kii moom wax dëgg yàlla bëri na lu mu wax loo xamante ni ay fen la kon nag yal na yàlla defal dégg ak topp in uridu ila al islaha mastata'tu wa ma tawfiqi illa billah wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu